yow sama passeport kii nga ànd ak yéen ñi ànd na ñoom ñëpp waaw ne ko dama la dégg dama la gis nga def benn waxtaan ci asfiya yi ci laa la jàppee ci laa xamee sa jëm kon li may wax kon lu leer la kon nag moom dañu yàlla baax mu ñëw tey ci suñu ci masjid bi jiite ñu timis kon ñu sante ko suñu borom tabaraka wa taala muy alaaji imam Abdou Aziz Fall waaw ñëpp ci kontaan. waaw ndax Thierno Abdou Khadir tam mu ñëwoon foofu. waaw mooy Imam Abdou Aziz Fall. waaw waaw barakallah kon imam bismillah bi ñu leen dalal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. ñu ngi nuyu ñu fi daje ñëpp leen ziyaara ci bés bu tedd bi ak it ci waxtu bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp lu ñu ko mas a jàng ci suñu dund yal nañ ko yàlla nangul bu ko nangoo yal na ko nangu ca na mu toll dañ ko nangoo ci li ñu toll ñu bu ko nangoo it yal nañ ko dencal boo xam ne yàq àggu fa ñaan ko itam mu may lu gudd fan lool may lu wér te xiir ñu ci boppam lépp lu ñu def baalu nu wax mu dëpp ngërëmal ñu sant ko nag bu baax yàlla suñu borom may gi mu nu may tey ñu ñëw bokk ñu yéen jotaay bu tedd bi ci suñu magum daara ci suñu soppe ci suñu wëllëre di imam Cheikh Ahmed Tidiane Niane ñu yàgg ko sopp yàgg itam xam ni kenn la ci ñi dese mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf ndax ñaara am kuy dunde diine ak kuy dundal diine kuy dunde diine nag coow li mën naa xumb mën naa bare waaye boo def du sotti ndax loo def sa poos rek moo lay yitteel waaye ñi dundal diine nag tey mooy boroom xam-xam yi nga xam ni ñu ngi koy joxe joxin bu rafet te jubluwuñ ci lu dul jaamu yàlla teraanga bu leen ca fekk daf leen dam ay mission la ñu ko jàppee moom nag ci li ma wér tey ci réew mi di Sénégal ñu dese mission boobu ci ñoom la bokk ñu yàgg ko seedeel loolu yàlla sunu borom nag dogal xëy na jaxasoowu mu woon ndax mi ngi ci yitte maa ngi ci yitte waaye nag am na lu yàlla namm li ñuy dem umra ren mu bokk ci groupe bi ñu boole ñu néeg boole ci fa tabaarakallaahu cofeel gi ma ko soppoon yokku naw gi ma ko nawoon itam yokku ci xam-xam ak ci jikko ndax jàng téere yi di ko jàngale yomb na waaye jëfe ko nag ba mu seey ci sa yaram gis nga philosophe boobu ñuy wax Tolstoy dafa wax ni te du jullit mu ni waaye bu ma kenn tànqal ci man diine sàngam laa bokk diine sàngam laa bokk mu ni bàyyil ma gis ko ci say wax ak sa jëf ak sa comportement te du jullit waaye gëm na diine masiixiya mu ni jullit laa chrétien laa nangam laa bu ma ko kenn tànqal noppil jarul ngay wax loo doon soo dee gin ku gëm diine dina feeñ ci sa wax feeñ ci sa kàddu feeñ ci sa jëf feeñ ci sa lépp fa tabaarakallah loolu moom moom dal ci moom li mu wax léegi li Seydina Omar radiyallahu anhu waxoon ci nit ku ñëw di tagg benn dëkkandoo ku baax la di ko tagg Seydina Omar ni ko ndax da ngeen a dëkk mu ne ko ñoo dëkk ci benn quartier waaye dëkkandoo gënu ko muy benn mu ne ko ndax da ngeen a séq alal mu ne ko séq nañu alal ay yoon waaye bu ko gën a jub amul Seydina Omar ni ko ndax da ngeen a mës a bokk tukki mu ne ko déedéet mu ne ko kon teeyal bu ko tagg boobu xaaral ba ngeen bokk tukki ndax as-safaru qit'atun min al-'adab ku ne xam na tukki dafa metti te bari na ku yaru ci sa kanam génn réew mi soppeeku
mu ne bu ngeen àndee tukki ba ñëw nag nga seede ci moom li nga seede ci moom man nangu mbaaxam kon moom loolu tabaarakallah man tey maa leen koy seedeel yéen ñi ne ci daaraam ak yéen ñiy jullee si ci néegu yàlla bi bokk ak moom ñoo bokk néeg màkk fukki fan bokk néeg faas juróomi fan kon muy fukki fan ak juróomi di bokk oto di bokk avion fa tabaarakallah la ma ko soppe woon gën na yokk ndax loolu la xamul lu dul jaamu yàlla mu ngi ci kurusam ñu ci naafilaan alquraana ñu àgg dem ca masjidu rasul ca kaaba ga dellu siwaat waxtaane suñu daara loolu la ñu xam ne tabaarakallah ma sant yàlla lool nag ñaanoon rek yàlla may ma man ma njëkk ñëw ziyaar si ko ndax yaakaar gi ma am ci moom te yaakaar bu wér la fa tabaarakallah ma tàmm itam bisu àjjuma ndax day bis boo xam ne dafa am ay jagle te itam ma am njort lu rafet ci ni bokk na ci ñi nga xam ne ku leen teg bët bisu àjjuma ci waxtu wi sa yaram xaram na safara looloo tax ma sant yàlla ci jotaay bi di tabaarakallahu sant njabootam kii na ci daara ji di ko jàppale jiital ci si ndaw man moom tabaarakallahu miinante wuñu woon ci jëm waaye bi ñu nekkee fële yëpp ci téléphone am la ñuy wax ci la ñuy miinante fa tabaarakallahu di borom yitte nuyu itam yéen ñi fiy julli see ñëpp di ñaan yàlla daal néewu yàlla bii lu fi waaye julli yàlla na ko yàlla nangu ku fi teg sa tànk bàkkaar boo am yàlla na ko yàlla baax yal na yàlla fekk soxla yi yal na yàlla saafara jàngoro ñu góorgóorlu te xam ni àdduna ñett moo ciy farata ñett rek mooy farata ci àdduna jiital yàlla sa borom waaw mooy jiitalee yàlla sa borom leneen loo soxla na la fekk si ndax yàlla moom lépp ñaar du nu bokk yem ba mukk mag mi ni taxaw ni yàlla lépp lu ma dugg yàlla nga ma ci fekk ak mag mi wax yàlla ni ko lépp lu ma dugg yàlla naa la ca fekk du nu bokk ñoom ñaar Umar dégg nga de lu ma dugg yàlla nga ma ci fekk ak lépp lu ma dugg yàlla naa la ca fekk ñaari bokkul la ki ni yàlla lu ma dugg ki lu ma dugg yàlla nga ma ci fekk boppam a ko gënal yàlla boppam la jiital waaye ki ne yàlla nag lépp lu ma dugg yàlla naa la ca fekk yow kooku yàlla la jiital bu ñu xëyee nañu jiital yàlla suñu borom am na ñoo xam ne balaa ñuy xalaat ndékki xalaat jox yàlla seen borom rek gi ci leeru yàlla gi ci naafila yi ci alquran yi ci zikkar yi ba seen ruux rek ñu doog a sédd seen biir nag muy seen yaram te nag ku dund ba am fukki at ñaar fukki at fanweer juróom fukk ba juróom-ñaar fukki at la nga daj ci ndox pour sang sa yaram daj ko ci mbubb mu rafet lekk gu neex yére yi rafet oto yi rafet ak diw goo diw sa yaram war nga bu la sa ruux interroger ni la yow loo ma jox nga ni ko jox naa lu ëpp li ma jox yaram te mooy sonne naa jaamu yàlla ku sonnul jaamu yàlla sa ruux du regg te ruux boobu saa yu xiifee jéppi borom kon nanu sonne jaamu yàlla ku xëy na nga jiital yàlla suñu jiitalee yàlla ba noppi nañ ca teg ñaareel ba mooy nanu defar jukko yi nanu defar jukko yi ndax kat nit li ko jig rek mooy nite waaye rabe jig na rab waaye jigul nit al waxshiyatu fadilatun lil waxshi walakinaha radilatun lil insaani li tax yonent yëpp ñëw mooy defar jukko parce que nag nit la yàlla indi ci kaw suuf pour mu représenter ko mënoo représenter buur bu tedde ni yàlla te sa jukko ma tew ko kon mbokk yi ñun ñëpp bés ni ki tey noonu jël engagement ku ne yaa xam sa bopp balil insaanu ala nafsihi basira xam nga jukko bu ci yet yow boo xam ne bi wóor na la ni neexul la neexul yàlla fasal yéene góorgóorlu dindil ko sa bopp boo góorgóorlu ci jukko yi rek bu yàggee nga doon sànq te kan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ne ci yéen bëgg na ëllëg yowmal qiyaamati nga dend ak man dëkk waaye ci aljanna ñu ne ko waaw ku ne bëgg na ko mu ni kon sonne leen defar seen jukko ku gën doon sang ci yéen rek ëllëg maag ma may dend ci aljanna seen maam Seydi Hadji Malick yal na yàlla yokk leeral bi ñu ko waxee àjjana am na petax yu du lakk am na njarum soow am na ay jongama mu ni lool rek la mu ni bu dee lool rek la kon ñaan àjjana ñàkk fayda la nanu yàlla bàyyi fii ndax loolu am na fii ñu ni ko nag waaye nag laa laxwun fiiha wala taasim
àjjana amul saaga amul xuloo amul wax ju ñaaw amul téesante amul mere amul kañaan amul coxor mu ne kon nag jar na jaamu yàlla ngir dem foofu mu teg ca nag ni waaw kon nag mën nañu soppi suñu àddina bu nekk àjjana ñu ne ko simaal bi ni ñu koy defee mu ne noonu defar jukko yi ba ku ne doon sa xaritu morom balaa sa xaritoo ak nit di mat Serigne Cheikh nee na Ahmed Tidiane si yàlla yokku leeram nee na xarit koo wóolu ayam ku mu la wóor ni ay du jóge ci moom jëm si ci yow du jëw du jëf ju ñaaw du fexe mu bon ku mu la wóor ni lu bon du jóge ci moom ñëw ci yow nee na kooku mooy xarit moo tax mu ne xarit koo wóolu ayam waa kon na ñëpp nekk ay xarit loolu mooy sonde jikko yi ñetteelu farata gi mooy ku xëy na nga am loo def tuur sa njëkk ngir mën a tedd bañ a tuumaal yàlla tuumaal yonent bi tuumaal say mbokki jullit ndax nit bu am lu mu faja soxla tàllal loxo doyal dugg bu am lu mu faja soxla mënu tàllal loxo jël yi fi jàmbur yàq deretam yàq dereti njabootam ba faw wax naa ko ci xale yii di manifester ci mbedd mi toj butigu jàmbur yi doonte boutique ba yéefare ko moom ku ko lekk muy doon tooke topp sa deret ba yàq say setaati set kon nanu góor-góor lu ñett yi mooy farata dund jiital yàlla sonne suñu jukko ku xëy am farata boo doxi bu ñëpp xëyoon doxi farata kenn du werante kenn du teesante loolu mooy farata dund ida faatani yawmun walam aktasib ilman walam artafi yadan fama daaka min umri waa ji nee na booy lim samay at génnee ca bis bi nga xam ni yokkuma sama xam-xam tuuruma ñàkk ngir am teraanga bis ba ngal la génnee ko samay at ndax dama koo perte bu ko limaale kon loolu mooy faratay dund wasiqtu billahi wa bil kitaabi wa bin nabiyil mustafa al awaabi ku dem ba mu wóor la ni ku dul yàlla motu la buur noppalu nga ku dem ba mu wóor la ni ku dul yonent bi motu laa royukaay noppalu nga ku dem ba mu wóor la ni ku dul alquran doyu la wéttal noppalu nga asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh yaakaar naa jotaay bi gàtt na waaye bu dégloo rek am nga leçon bu am njëriñ jazakumullahu xayr yal na yàlla guddal sa fan yal na yàlla guddal sa fan loolu la ñuy ñaan foofu rek la ñuy ñaan fi nga jaar foofu la ñu ngi ñaan yal na yàlla guddal sa fan lépp loolu yëpp yàlla di jox sàkku diine ji nga sàkku tariixa tamit tariixa bi nga sàkku réew mi nga yëpp kon yal na yàlla guddal sa fan yëpp lay sàkku yëpp lay sàkku kon tey ñu am nañ réeréer lu jafe ndax amul jot fu nekk ne ko soxla foofu toll ñu ko soxla waaw rawatina sëñ Mansour pour sëñ Cheikh Ahmed Tidiane daa iman di nekk mi jokk toujours guddi ak bëccëg waaw kon pour mel nii bu ñëwee ci ñun kon xam nañ ko rëy dañ leen ñaan yàlla yàlla guddal sax jërëjëf jërëjëf bi sax waa daara ji nag nee nañ bu ñu dégg nga waa daara ji nee nañ bu ñu sant yàlla bu baax waaw kontaan nañ bu baax diine kontaan na diine xam-xam lay ci xam-xam lay kontaane bi ma déggee billaahi wallaahi mu ko wax bismillaahi rahmaani rahiim ci alquran bi la sama xol def sori sant nañ yàlla bu baax leen wax ci Serigne Cheikh bi ñoo fi dëkk yàgg nañu fi tuuti ñu bokk di julli fii nekk ngay gis sa morom ay dëgg lu muy wax ngay xool lu muy jëf ngay xool lu muy yaree ay njabootam ngay xool lu muy comporté wu ci ni mu mel yàlla xam ne ñu ngi sant yàlla ci moom ñu ngi sant yàlla bu baax ci moom di ñaan yàlla yàlla na yàlla bari ñu mel ni moom ñu jàng xam-xam ba xam juróom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa wax ci alquran fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa moom ci loolu lañ ko gis julli wadifa jàngal alquran soo gisee mu génn rek yitte bu ñor loolu lañ mën a seede ci moom su ko gisul woon dañuy noppi rek ñu ne gisee yow itam nga jàng alxuraan rek xamuñ ko yow yaay kan
waaye am lu dugg si ñun ñu sante ko yàlla kon amul lu ñuy wax lu dul rek yàlla yàggal taxawaay yi yàlla wéral cër yi yàlla yàggal leen fii te li ngeen di dox yàlla tasaare ko ci xol jullit yi mu yaatu yàlla yaatal ko ñeen ñu ñaanal def leen ñaan kon ñaanal. ñaanal yow yaa ñaan nag. ah kon seen ndigal boobu. bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. nangu leen ñaan. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اجعلنا أسعد خلقك وأقرب عبادك إليك اللهم اغفر لنا ما مضى واصلح لنا ما بقي واكتب لنا عفوك ورضاك وارزقنا رزقا واسعا خاطئا وهب لنا معرفة وولاية إنك منور الأنوار وكاشف الأسرار وكل شيء عندك بمقدار بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين.